Serigne Bara ñu ngi leen nuyu baax di la ziar yow yaa yor wàllum communication kuréelu Sàmm Wormay Touba ñu ñëwoon fi tey ngir lu ñeel liggéey bi rek ba tey amee question yi la bëggoon a posé rek ñu bàyyi la nga nuyoo ñu door cee dugg. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ci waay mën a nekk góor ak jigéen mag ak ndaw jërëjëf Serigne Bara fan yi am na tuuti coow lu xewoon ci mbirum ñu nu jàppoon ci wàllum football am na kay waxi ci xew bokk na ci wax mbirum téléphone am na ñoo xam ne daal am na téléphone yoo xam ne fii lañ ko ñàkkee ci ñenn ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi ñu bëggoon xam ba xam ndax loolu mbir moom mën nañ ci ndey leeral. waaw kañ loolu kay dañ ciy sawar lool sax ndax dégg nañ ko ci réseaux sociaux yi ñu ci wax lu bari wax ne ñu jàppoon indi leen fii dafa am seen ay jumtukaay lu mel ni téléphone ba tudd ci iPhone nga xam ni boo ko tuddee nit ñi dañuy gis ne lu amul njëg la ñu wax ne nag dañ cee téye lu war a mat fukk ak nangam yoo xam ni liñ mel ni daal dañu cee teg tuuma loolu nag kon danañ sawar ci leeral ci ndax it ñu leen di fàttali ni ñi nga xam ne ñoom la ñu teg fii ci jotaay bii ci bureau bi ay nit lañ yoo xam ni ñu waajal lañ te it boolem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ab lim la bu takku fenn fu ci nekk ka fa nekk tooge fa jotaay waajuram te waajuram Cheikh Fall jur ko wala ci seex si dañ koo tànnaloo ab lim boo xam ni ay téeméeri nit ñoo ne ci moom ñu tànnaloo ko ci nag ñu gërëm seenu doxin mu tànn ci ba mu ci tànnee ci biir loolu tànnaat nañ ci ba ñu ci tànnee yëmuñ ci loolu waaye dañ leen a ber ci kër Sëñ Touba gële ca Touba Ilipor waajal leen ci ay fan yoo xam ne ci tàggat leen ci wàllu xereñte ci li ñu jëm ci maanaam jëf ci ndigal tënk ko ci fi nga xam ni ab règlement intérieur la boo xam ci la ñuy dox loolee bokk na ca kon bi ñu jëlee bureau bi ñu teg fii bu ñuy dem ci terrain bi demee maanaam ñi leen di coordonné ba ñu liggéey seenub liggéey bu ñu ñëwee am na ñu koy jébbal ñañ koy jébbal danañ ci def ab gëstu ba xam li ñu fi indee ñooñu dëgg la wala du dëgg wala ndax gis nañ ca lu jar téye nit wala jëru su ko jërul ca fa saase dañ lay libéré ñooñu xamal leen ne santuñ leen lii su ñooñu noppee seen liggéey danañ ko joxaat ci ñi ci bureau kër maam Cheikh kenn ngi nii bokk ci ñoom muy sëñ Mouhamed moom sëñ Cheikhouna moom Sërif Assane su boobaa ñoom it ku fa ñëw mooy ku ñu indi daal ci naka su dul noonu danañ la laaj sa tur enregistré ko bépp loo fa ëndaale muy téléphone muy outil wala muy objet boo yor danañ ko jël enregistré ko suñu demee ba lijjanti say mbir ba war laa bàyyi benn muy koo xam ni jéggal nañ ko mu dem wala koo tegoon ci moom amande mu fay ko danañ la indiwaat nga jaaraat foofu ñu tuddaat saw tur xool li ñu bindoon nga teg ko fa lépp ñu delloowaat la ko ba nga d'accord ni lii yaa ko fi indi woon loolu tamit ñi fi ñëwoon keroog bi ñu noppee yàggaat nañ fi leen fi bàyyi waatoon mooy ñuy dem ñu leen di toppaat par kenn ndax lu ëpp 230 et quelques personnes boo bëggee jëlaat loolu par kenn ku ne nga xam ku fi am dara noonu lañ ko topp ko ba kenn ku fi sa dara des amut am na daal kenn koo xam nu mu tudd waxut turam waaye moom dafee bàyyi benn téléphone am woo nañ ko nag ba tàyyi xam nañ ko woo nañ ko waaye dafa mujj wax ne moom dafa feebar xaw ma nag dafa jàpp ni fii moom fitna amu fi ku fi indi tamit dañuy wax ak yow ci li ñu war a wax ak yow bu ñu noppee ci yow bàyyi la nga dem ndax ñi fii ñëw ak ñun léeg-léeg ñun ñu toog fii am ñu fi ñoo xam ci ñu jege lañ ci ñun lañ bokk mooy li ñu waxoon léegi rek gis nga ñun ak dëkk bi ñun ñëpp ñoo fi bokk di njabootu Sëñ Tuubaa amut kenn koo xam ne fitna wala lor dana bàyyi ko ci ñun jëm ci ñëw laa dara wala dira kon daal benn téléphone boo xam ne nit am na ko ñu teg ko fi ci loo xam ne ñoom ñoo ko bëgg a. waaw déedéet amu fi bi fi nekk kay mooy li ma la wax borom ñi ngi ko ciy woo te booba dañ koo for ci biir fii mujj nañ nag jot ki ko moom waaye suñ ko ci soññaatee moom nee na dafa wérut waaye téewut mi ngi fi ñu teg saa su ñëwee jot ci ndax soxlawuñ fii alal kenn. beneen question bu ñu la bëgg a laajaat mooy daa mel dañuy dégg ñu wax ne naam ci dëkk bi moom tere gi leer na waaye itam ndax dañoo autorisé itam nit di dem génn di ko def ñëwaat ci dëkk bi. xam nga loolu Serigne Assane mii doogoon fii dikk na ci ndax dafa bëgg a wax ne ñun ñëpp njabootu Serigne Touba lañ Serigne Mountakha moo fi ki fiy jëmmi Serigne Touba yàlla na fi yàgg te wér moom ku bokk ci moom ku ne njariñ la bëggal waxu la nga bañ a loroo fii tey loro ji feneen comme jàpp na ni po moomu ku dig njabootam dafa bëgg nga bàyyi ko ak foo mën a nekk amul fu mu ko limité dafa fekk ne soo demee nag maanaam ba ba nanguwoo koo bàyyi fii nanguwoo koo bàyyi fépp moom nga ba fi dëkkub Sëñ Tuubaa waaye taxul nag mu ne nit ki jugal nga dem defe ji ko feneen ndax jàpp naa ne ki fi nekk Sëñ Tuubaa buy tere lu mu jàpp ne lépp lu muy tere lu ñu war a def la li mu war a def nag du digal njabootam naa bu ko defee fii ak def ko fële. kon daal ci leeral mooy naam am na ñuy wax ne football wuñ Tuubaa waruñu fee jàppe waaye itam ba ci tere ji day bokk ci génn dem di ko fësali ñëw di ko fasaal ci dëkk bi. waaw loolu ab taawil la lu ñu war a déggin la laaj. sëñ Muntaxa kenn ku ne war naa xam Sëñ Tuubaa amul lum ñu digal nañu lum ñu tere naa ñu bu leen ko defee fii defee leen ko fee moom lu mu war a tere da koy tere rek waaw léegi nag ñun ñi muy liggéeyloo dafa am ñun territoire boo xam ne li ñuy dox ci la yam muy rëddu Tuubaa ku ko génn boo loo mën a def feneen ñun suñu yoon nekku ci kon ñun lii suñu rôle ñu war koo doxal mi ngi yam ci territoire Tuubaa
titre foncier bu Touba daal képp ku fi dugg def loo xam ne méngoowut li sëñ bi bëgg ñun loolu dañ la ko tere ci ak ndànkal ak dal nga comprendre loolu xam ne ñoo bokk liggéey bi nga def ko defoo ko la ca lam laaj ñu soog a àgg ak yow foofu. jërëjëf sëñ Bada macha allah jërëjëf.